baat bi muy bëgg a wax ku ko gën a formé yàlla na Serigne Touba jiitu ci yow Cheikh Rafal mu ngi ci yow jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. kon ko defee ñu teewluwaat rek gaañ ñi màggal gi waaj ko mooy suñu sababu teew fii bu fi jógee murit bu nekk na def yitte ñu wàññi jënd correction crédit correction yi te waajal bis Seexul Xadim waaw sëñ Xadim Ndiaye bu ko defee suñu kañ la sëñ la bu kañ bii jërëjëf Serigne Touba nan ko wax sa kaw jërëjëf Serigne Touba waaw góor da gën a foor jërëjëf Serigne Touba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall jara am maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi nañ delloo suñu xel ci Serigne bi te xam ne Serigne bi ay góor yu engagé ñoo mën a liggéey ak moom sëriñ bi jaamu yàlla la woote bis suñu lépp ñu yaakaar ko sëriñ bi benn bis lañu musa woo si loo xam ne néew ci doole mooy bisu 18 safar la wax mbokk taalibe yi kay leen ngeen sant ma yàlla kon képp ku nekk si ñun na bàyyi xel màggal gi te xam ne bis bi ñu Sëriñ Tuubaa woo ne lot na si kay la ngeen sant yàlla moo tax ñu lay fii ñun tey di fàttali murid yi ne bis boobu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tey mooy bis bu njëkk ba tax ñu doxee pont Silema ñiy jógee Mbour 1 ñiy jógee R100 ñiy jógee fépp fasantikoo si dëkk bi pour ñëw daje fii pour fàttali mbokki taalibe yi fokkati ne murid yi ak jullit yi xam ne bis bu Sëriñ Tuubaa bi woo jege si na kon nañ ko waaj murid bu ne foo toog ba fukki fan ak juróom-ñett yi jot nga doon sa waxtaan waaye denc sa bopp bu la kenn yóbbu ci leneen lu dul màggal gi nan ko waat te li sëriñ bi woote dañuy ginaar ba gëléem ginaar teewul kenn ki fi toog bu ñu bokk si ganu Sëriñ Tuubaa yi man bokk si ñuy teral ganu Sëriñ Tuubaa yi dem Tuubaa ba ñëw di photo ba sonat defoo leneen bu dee benn mbuusu ndox jëndoo si jox kenn dem di ki na màggal naa màggali woo da nga demoon tourisme waaye màggali woo mun bokk si ganu Sëriñ Tuubaa yi ñun Sëriñ Tuubaa la yaakaar tey mënu yaakaar ëllëg nanu barkeelu kenn ku ne daara ba nga bokk bu la ci kenn mën kenn ku ne daara ba nga bokk bu la ci kenn mën bu yaafu si màggal gi nanu waaj màggal gi ginaar la woote ba gilleem bu kenn am ganaar ba xeeb ko bu kenn yor gilleem ba nal ko nanu jaayante bu kenn na nit mën a seeni sas nanu joxe addee Sëriñ Tuubaa si daara yi nanu waaj màggal gi nga xam ne màggal gi dafa jaral miraasu benn bis bu jaral miraasu mooy màggal gi nan ci waaj bu jëlee jaay suñu alal nañ ko def bu doon jaar suñu lépp nañ ko def bu jëlee tey suñu kër nañ ko def waaye nanu màggale jërë ngeen jëf. waaw màggal gi rek de ñu teewluwaat tuuti rek mbokk yi ñu teewluwaat bu ko defee sëñ lay fukkaan ji mooy jóg baaxoon nañ nag suñ demee ba kàddu yi jeex ju jeexee xambaan Gueye mi ngi fii sëñ Baye mi ngi fii ak yeneen njànkatu xasida ñu teewlu leen ñu def seen barkeelu ñu daan ko yeewee ko wàlle waajal màggal gi nga xam ne mooy 18 safar incha allah war le 26 septembre 2001 jërëjëf 2021 maa ngi jégalu de 2021 jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi sant bu baax Serigne Touba te tawfeex jëm ñu defalaat lii nga xam ne baaxoo nañ koo def at mu jot ren di juróomeeli at ñu di ko def tey mu def leen tawfeex ba ñu mën koo defee ni nga xam ne nii moom nañ ko yéene woon mbokki taalibe yi fii Serigne Khadim Ndiaye daaneele ci soññee ci màggal gi man fi laay ñëwee ndax sëñ Mountakha mi nga xam ne si nii moo fi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci boppam moo wax si ni màggal gii nee na képp koo xam ne nii màggalu Touba gi jàll na sa yaram ci boppam yëgu ko sa poos yëgu ko dese ngaa màggal sëñ